samil alim mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu laa ilaaha illa anta al-hanaanul manaan yaa badii'a samaawaati wal ard yaa zal jalaali wal ikraam. ñu ngi leen di ziar di indi tey ay njariñ yoo xam ne nit ñi soxla nañ ko bu baax a baax, ndax dafa am loo xam ne dafa bëri ñoo xam ne dafa leen di gàllankoor te amuñu ci solution. et ñoo xam ne dañuy dégg sax ne diw mën na ci kuy jël alalu jàmbur, maanaam ñu wax sàcc dara, bu ko defee ñu ne leen ka kay faj moo nga Gàmbi, ñu taal oto dem ba Gàmbi yóbbu fa waa ji, bu ñëwee du ko newaat di sàcc. te fekk am na lu jege loo xam ne buñ leen ko tegtalee rek, képp koo xam ne sa doom wala xam nga kenn koy def nga bëgg mu bàyyi ko, soo ko defalee dina ko bàyyi incha allah. képp koo xam ne ni xam nga kuy sàcc, nga fexe ba am saabu bu ñu xam ne ni ko sangee néew, saabu boobu nga jël ko mu raxaseek ay loxoom, incha allah dina ko bàyyi. bu ko defee tam mën na koy tollanti ba keroog saabu bi di jeex, ndax dafa am bés yonent saa salaam am ku mu digal ne ko lem day faj biir bi metti, fekk daa amoon mbokk moom biir bi metti, da ko ñëw daal di jooyal ko yonent bi, mu ne ko jëlal lem nga jox ko, bu ko defee dina deñ. bi mu jëlee mu jox ko taxul mu deñ. bi mu ñëwee ne yonent bi diw de jox naa ko lem bi, waaye ba léegi biiram baa ngi kon na di metti. mu ne ko joxaat ko mu joxaat ko ba ñetteel bi yoon yonent ne ko lem bi fenul, biiram bi mooy fen, dama nga jox ko lem bi. bi mu demee jox ko ci saa si daal di sedd, métteetul. loolu day wane ne nit ki parfois ñu ne dara baax na, doo ko def rek benn yoon daal di bàyyi, da nga koy def di ko baamu. su ne lépp lu baax noonu la mel, da nga koy def rek di ko baamu. képp koo xam ne daal am nga koo xam ne bëgg nga mu bàyyi sàcc, ndax képp ku am mbokk muy sàcc dalay rusloo, dafa lay gàcceel, ndax ñu jàpp nit naan sàcc la nga génn mu nekk sa mbokk, loolu yaa ngi ci Yàlla musal, loolu gàllankoor la. moo tax ñu indi ko nii leeral ko pour ñëpp mën ko defal. nit ki nga xamante ne mu ngi sàcc, même kii sàcc sax bëggut sàcc, bu sañoon du sàcc waaye teyu ko. am na ñoo xam ne nag rab moo leen di sàcc loo jël loo, bu dee kooku moom loolu ay ñaan lay doon. mais bu dee comme nii ñu leen waxee nga xam ne habitude la nit ki di ko def, bu jëlee lii jëfandikoo ko dina deñ. saabu lay jël boo xam ne dañ ko sangee néew ba mu des, moom lay jël ñu mu raxasoo ko, dina bàyyi sàcc incha allah. kon ñoo ngi ñaan yàlla def jàmm Sénégal, wàcce fi xéewal ak naataange. ñi feebar nekk hôpital yàlla fëgg seen bopp ñu weraat, ñi faatu nekk barzaq yàlla xare leen aljana, yokk seen ay leer. ñi am ay tolof yàlla teggal leen ko. jigéen ñi bëgg jëkkër yàlla may leen ko, góor ñi bëgg jabartam yàlla may leen ko. ñi xam ne dañoo am manque dépense, yàlla yombal leen ñu am dépense. kon li leen indiloon tey doon leen ko baaxee. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.